dem na mbokk bi ñëwoon kenn tudd sax ahlu sunna bismillah Muhammad soxor nga de sëñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. yàlla fay la yow yaa ngi noonu ko sama xol bi. macha allah léegi yow mbokk yow yaay saxal gamo ci diine la bokk. wala mbokk bi fi jóge sànq. yéen seeguñ foofu de li doon laaj mooy usbu Mouhamed Ibn Abdou Wahab une semaine bi jàppale Mouhamed Ibn Abdou Wahab. loolu la gars yi di saxal ci diine la bokk. Mouhamed gàmmu ci diine la bokk loolu Ibnu Taymiya moo ko saxal ñu saxaluñu ko de. loolu Ibnu Taymiya moo ko saxal Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya moo saxal mais Ibnu Taymiya ne gàmmu ci diine la bokk. Serigne Saliou moo ko saxal waaw. Serigne Saliou déedéet waxtaanee wuñ gàmm de déedéet waxtaanee wuñ gàmm. déedéet ci gàmmu laa dégg sànq loolu tam dugg ci débat bi. moom la ñuy waxtaanee may ko Mouhamed rek nañ ko may Mouhamed rek. ma ne xamee naa leen bu baax a baax. Mouhamed dellu fa nga nekkoon Mouhamed. déglu ma rek man. léegi kan moo saxal ne gàmm du si diine léegi kan moo saxal ne gàmm bokkul si diine léegi. yéen a fi wax ne gàmmu diine la yéen loolu laa dégg fii ngeen di waxtaan. léegi man maa ko wax yow da nga ni gàmm bokkul si diine. waaw léegi man. comme yow yaa ne léegi kan wax ne gàmm bokkul ci diine waaw léegi kan wax ne gàmm bokkul ci diine kan moo ko wax ne bokkul ci diine yéen a fi indi wax jooju noonu yéen a ko fi wax waaw man maa ne gàmm ci diine la bokk yow nga ne bokkul ci diine léegi voilà léegi yow comme ne bokkul ci diine léegi déglu comme ne nga ci gàmmu la bokk man moom lépp luñ boole ci diine rek lépp lu ne ci diine man ki ma ko wax ah boo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yonent rek ne yàlla moo wax lii yonent moo wax lii man su boobaa dinaa ko jël comme ne nga ma diine la léegi fa la yonent sallallahu alayhi wasallam gàmm bokkul ci diine léegi ay na dalil dama la laaj xaaral léegi fan la yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne gàmm bokkul ci diine li ko waxut jàngaliwu ko loolu tax mu bokku ci ndax moom nee na diine ji wut na rek fan na sekk la wax indi ba fa yonent sallallahu alayhi wasallam dama ne indi ba fan la yonent sallallahu alayhi wasallam gàmm bokkul ci diine dégg du parce que daa bokkul bu bokkoon gon dina ko santaane lépp lu mu bàyyi lépp lu mu def ci diine rek léegi xutba si wolof si diine la bokk wala bokkul ci diine waaye yow lan mooy loolu yow bul génn kaa boobu moo ko la yow fépp la ñuy dugg dama ne man yow fépp la ñuy dugg daal xanaa moom yow xutba si wolof diine la bokkul ci diine déglu est-ce que Sénégal ñëpp a dégg arab ndax lan Sénégal ñëpp a dégg arab ñëpp dégguñu arab voilà léegi yow da ngay dem di jàngal nit ñi ba pare di leen pour ñu jàng pour ñu xam ba pare nga leen di làkk ci làkk waaw léegi indi ma xadis wala ay alxuraan fa yonent sallallahu alayhi wasallam waxee bu ñëpp déggul arab wax ko si wolof fu ko yonent bi wax déedéet loolu ma ne amoo li ngay wax ma ni la indi ma ay alxuraan wala xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee lii nga wax ni bu fekkee ñëpp dégguñu arab wax ko si wolof fu ko yonent bi wax déglu mbokk bi daa mënul wax moo tax ngeen bëgg koo sot léegi man dama la mbokk waaye yow na ci ñëpp génn laa la wax dama ne déedéet ma ne indil ma dalil fan la yonent sallallahu alayhi wasallam waxe dama ne ma ne maa ngi lay waatal ci yàlla wallahi alazim bés boo ma ne yàlla moo ñu sant pour ñuy magal yonent sallallahu alayhi wasallam wala yonent moo ñu sant pour ñi ko magal léegi baal ma indi la daal baal ma indi la daal xaddasana Yaxya xaddasana ibnu Murayh xaddasana Abu Sa'id kaana nabi sallallahu alayhi wasallam hasratu basil zina bi janna dali ba nekk doon da ngay daaj xadis bi wala subhanallah yaa yow da ngay daaj xadis wala jiwoo ko da ngay daaj xadis wala daa jiwoo ko la hawla wala quwwata illa billah yéen salaasam daan na woo sa non xaaral dama ni da ngay daaj xadis wala daa jiwoo xadis bi yow yaa koy daj yow firi li nga wax noonu firi ñëwal bismillah lan laay firi déedéet man firiwuma da nga ma indi boo jàngul sa affaire man firiwuma boo xamante firi sa affaire man léegi man firilu ma dama lay indi laa la defal déedéet loolu man dama lay indi yow yaa xam nooy def Mohamed xaaral ma firil ko ma firil ko dalil li nga wax noonu sax ma firil ko dalil bi mooy indi laa la fekkee mënoo ko firi sa affaire yow Mohamed laay waal bàyyi ba ma pare ci Mohamed indi firil ma dama ne man firi naa na ñaareel bi Ibnu Taymiya nee na gàmmu baax na Ibnu Mamor Anta Sall nee na gàmmu baax na Ibnu Maam Ousmane nee na gàmmu baax na Ibnu Taymiya maam Abdoulaye nee na gàmmu baax na Ibnu Taymiya ko wax fan la ko wax ci ban téere waxal wax si Saliou déedéet waxuma si Saliou de Mohamed yow laa wax indil ma dalil ci téere dama koy tax yow xam moo la tax a ju dina la ko tafal sama yoon nekk si lii ba yow tax bu la neexee tamit taf ko bu la neexee tafal bu la neexee tafal rat bi ngeen di def mbokk ñi ngeen war a bàyyi da ngeen di rël ñi ngi rek dama ri te yow sax yow sax xam nga say farata sax yow na man Mohamed kii la Cheikh Baye doon saaf yi métti ba mu laaj ko yàlla jëlee xam nga say farata loo ko dul say farata wuy sa téléphone wuy téléphone bi kii la Cheikh Baye doon saaf yi métti yi moom la Cheikh Baye doon saaf yi métti ba mu ko fa yàlla jëlee maa ngi ñëw moo ne ko woon fa yàlla jëlee alquran
waaye man tey seetal nga sama xol bi de. non waxaa bi jaaxal na ko waa. maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ñi nekk ci kaw ñëpp sëñ Mouhamed sëñ Balqaw sëñ Ustaad Irada Seydi Jabir sëñ Salih ak sëñ Salafi lay delloo ziar. ñu ngi ziar ci suuf lay toog di commentaire rek. ak mën a ruube. man de saa yi ngi dawaa solo waaw Mouhamed ni ngay seerale wax am na solo tey Mouhamed daa bégal umma bi. ay wallah ma yoroon pièce moom xam naa lépp laa lay xëpp ku may cadeau yi rek yow. dawaa jeexal mais su ma jëndaatee xëpp la incha allah. bismillah mbokk mi ñëwaat la wala. waaw léegi xam nga say farata. ma ne Mouhamed bul gën débat baat bu ñu mokkal ci li ñu wax ñi Mouhamed envoyé naa la wax Ibnu Taymiya envoyé naa la ko. xaaral ma xool. yow loolu yow ma ne léegi man li ma lay laaj mooy li ma lay laaj waaw mooy léegi xaaral dafa la wax Ibnu Taymiya léegi bu la tafalee wax Ibnu Taymiya man ngaa lire n'est-ce pas man ngaa lire wala. nga wax noonu ma ne même Ibnu Tabiya boobu noonu nga wax noonu du yàlla kooku la ma roy loo. Ibnu Tabiya mooy lan Ibnu Tabiya mooy lan Ibnu Tabiya la ma Ibnu Tabiya. dégg nga xaaral la ma Ibnu Tabiya Ibnu Tabiya mooy lan. Ibnu Taymiya laa wax. Ibnu Taymiya waaw Ibnu Tabiya. ma waaw yow xoolal loolu du débat bi man li ma bëgg ba léegi yow ñëwuloo ci sama question bi yow yoon ci sallallahu alayhi wasallam ndax moo la digal nga koy ngay feete anniversaire am wala saxaaba mi mos nañ koo def ci ginnaawam wala yàlla moo la ko sant yéen jaajëf Mouhamed yéen sallallahu alayhi wasallam moo ñu digal ñi def lu baax. moo ñu digal ñi def lu baax est-ce que moom waaw est-ce que moom jëf ju baax moom aajo na nga fixé ko ci benn année ci beneen date boo xamante ne saa yu ñi ñëpp war a jóge ku nekk ci raison bu nekk ngeen dem pour def waaw aaja na ko ndax lu baax moom da ngay dem fekk ji koy aaja na ko lu baax ku nekk da nga dem fekk ji fa déedéet jaamu yàlla du ci fan da ngaa fàtte li yàlla lu mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la yàlla wax yonent bi mu ne jaamul sa borom ba dee dikkal la fan la ko yàlla waxee da ko fàtt wantudu rabbakum hatta yatniyal yaqin da nga ko fàtt dégguma da nga fàtte li ma wax yaa gën a dégg li ma wax bu baax loolu ba aaya la wala yàlla moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaamul sa borom ba dee dikkal la yow nga ne yow jaamul la ci aaya bi la ci at la aaya bi ma ne noppil laa wax noppil yow yaa gën a dégg li ma wax yow mënoo wax ba mu waat loolu man li ma bëgg nga wax ma léegi aaya ban saar la nekk ban saar la nekk déedéet waaye yow ma ne ñi nga mën a réeral mënoo maa réeral yow bu dee jàng maa kon yow doo nit bi may jàng dégg ma rek bi may dem ci franco yi di jàng boobu yow xamuloo jàng yaa ngi comprendre bu baax a baax kon yow gënoon léegi jàng farata julli ñaata la farata julli ñaata la sa bopp sànq ci sa biir wax da nga wax ne yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam la royloo te yow royoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax boo royoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim la sant lim la digal da nga ciy yem nga bañ yokk ci dara nga ne da ngay lan la ma yonent bi digal lan la ma yonent bi digal gën koo xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi lan la ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal déedéet yonent bi lu mu la digal yomb na nga topp Alxuraan ak sunna loolu la mooy lan topp Alxuraan loolu la ma digal loolu la rey léegi dajaloo dinaa fi ne yéen salaatu da ko digle lan dajaloo dinaa fi ne yéen salaatu da ko digle si jàkka yow doo xalaat sax tontul man damay dajaloo si jàkka laax dinaa fi ne ndax yéen da koo digle man ne yow amoo xam-xam ñu fa naan ak jàmm waaw d'accord dama la laaj ndax dajaloo si jàkka laax dinaa fi ndax yéen da koo digle daw na Mohamed am nga diyem ba Mohamed am nga diyem bu dee ngeen billaay boo amul diyem nga amul diye de waxaa bi barka alxuraan kenn ko bu ñu xalaate quoi Mohamed muy ma li gën a garaaw mooy kii yaa ngi créé sa benn wax de mais moom xamul sax ndakate luy xadis ak lu doonul xadis moom man loolu ma ci jaaxal man mi billaay ma kere sa wax indi ko mu naan yow xamoo luy xadis wax ji da ngay wax waa yow kii xaa fekk yéen da ngeen a fekkewul ndeke maanaam buñ koy wax salafiste ñoo tax ñu naan yéen da ngeen a fekkewul débat Cheikh Baye maa jaaxal quoi dañuy xutba si olof te xutba ak jaamu yàlla yenn salaata musul xutba si olof bal saxaaba yi dem na ci dëkk yoo xam ne du ñuy arab julli nañ fa jumaa xutba woon ci olof Mohamed mënuma ni Xaalid ak Musanna yow Mohamed Xaalid ak Musanna musu ñoo xutba si olof léegi ñu ñëw ba tey di xutba si olof boo leen waxee ñu naan non waaw parce que làkk ba dégguñu ko li suñu yoon bi déggul làkk loolu bi daa la tamit alhamdulilah jàkka yi seen jàkka yi ñuy peinture suñu yasi pourtant yonent salaam sa dox Omar ibn Khattab daf koo tere Abdullah ibn Omar daf koo tere te dañuy peinture ñoom
boo nee bidaa bu rafet am na ñu ne amul te Omar ibn Khattab ni yamatul bidaa tahzi. Mouhamed salaamaaleykum Mouhamed yow kana yow waa bisi da nga leen denjaloon tey sa mer. non Mouhamed dama waxul loolu yëpp. xoolal rek daje pour waxtaanee Mouhamed ibn Abdul Wahhab bi ñoom ni ñu ko daganalee. maanaam daje waxtaanee Mouhamed ibn Abdul Wahhab. ku mujjee yëg ni xam nga Mouhamed ku mujjee yëg ni xam nga. xawuma ko de man sama problème mooy. aga gaaw si xamoo dara jàngoo aga gaaw si demal jàngi. waxaa bi duñ wax xoolal li ma dégg ñu waxaa bi duñ wax Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam maanaam danaan Mouhamed li si ëpp si ñoom man maa ngi koy doog a gëm. yow nga mën a jël 7 jours jagleel ko Mouhamed ibn Abdul Wahhab Sufyaan ki jël benn fan si at mi jagleel ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga ni lii bàkkaar bu ko defee safara ngeen jëm mais Mouhamed ibn Abdul Wahhab moom dagan na si moom ngeen jël 7 jours ne leen koy waxtaane léegi ñun ñuy jël benn fan di waxtaane Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ngeen làng yéen seen gàmmu da ngeen a xëy ndax li yéen def gàmmu la c'est que yéen 7 jours ngeen jël te ñun benn fan la ñuy jël mais lii mooy lan man ñii lan la Mouhamed loolu at mu nekk dañ ko araamal bi at mu nekk dañ koy def loolu tamit da nga ko ci yokk at mu nekk dem ziyaar yorante bi képp ñaan yàlla si barke bi yorante bi yéen di déedéet naan la nit ko dee mënul dara dañ ko jàpp daal di bant ndax am na ko ma ci dégg sama naan sama bant bii ni mëpp njariñ Rasulullah xoolal ma ji wax te ñoom ñi lay nettali si guddi ñaan gi yenn salaatam bi muy di ñaan daje naag yorante yi Jérusalem jiite leen fa ñaari raak te yorante yëpp dee woon nan léegi ñoom ñu lànk ne yorante bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw bi mu faatoo mënul jugawaat ci bàmmeelam jox kenn dara mais yorante yële moom nangul nan ko te yorante yële yàlla ma xam ne ëpp daraja téeméeri junni yoon mais nangul nan ko yorante yële mën nañoo dee ñëwaat mais yorante yàlla ma xam ne nanguluñ ko jël bàyyi yorante bi yóbbu safara jël yaay bi yóbbu safara te alquran wax lu leer naññe duñu buggal kenn lu dul dañu yónni woon si ndaw si ñoom Abdallah ak Amina kan la yàlla yónni woon si ñoom ba leen yóbbu safara man yii ñëpp ñoo bañ yorante bi wallaahi nit ki boo jëlee baayam ak yaayam te nit ku ñu ay yéefar yóbbu leen safara lan nga ko yéene yow man mi tey ku jël sama baay sama yaay nit ku ñuy yéefar yóbbu leen safara maam yow lan nga ma yéene ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ma yowmal xam baayam ak ndayam nekku ñoon ay yéefar l'islam fekku leen yàlla du leen dugal safara mi am di leen gàddu yóbbu safara même lu ko neex ñu wax waxaa bi ñoom safara la jëm sama yoon nekku ci Omar Sall naan waaw looloo neex yàlla safara la jëm fent seeni xadis ñëw indi te seen xadis yëpp xam na ni mu demee li si ëpp Banu Umayya ñoo ko def jabootu yonent bi yëpp ñoo leen rey yëpp ñoo leen rey sallallahu alayhi wasallam ñoo dàq saaga Seydina Ali te yonent bi nee na képp ko ŋàññaali mën nga ŋàññ te ñoo dàq ŋàññaali man ñii barke alxuraan dañuy font rek te nee naa Mohamed yaa ngi doon wax sànq gis nga boo demee ci téere docteur bi ci ngay gën a yéemu sax maanaam comme li ngay wax noonu sa tërandoor yonent bi alayhi salaatu salaam day ñëw rek xaañ ci digg tur bi lay jaar am subhanallah te yow dèjà ñu ngi lay woowee docteur ñu ngi lay woowee docteur di la woowee cheikh tur yooyu amul benn boo ci nangoo gàcc yonent bi alayhi salaam kalimatu sayid nga xam ne yonent yàlla Yaxya alayhi salaam wala boog xanaa ñoom dañoo gëm ne yonent yi jiitu ñoom ñoo gën yonent bi alayhi salaatu wasalaam parce que man damay gis ne amuñu problème ci tey képp kuy màggal yonent yee jiitu woon waaye yonent bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom képp ku koy màggal daal am nañu problème ak yow xanaa kon loolu ñoom dañoo bëgg wax ne kon yonent yooyu ñoom ñoo gën yonent bi alayhi salaatu wasalaam parce que boo demee ci alquran ku mel ne Yaxya da nga fekk sunu borom woowee ko sayyidan wa hasuran sànq la woon ku toll yonent bi yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga ne kenn waru koo woowee sayid maanaam le mot sayid nga xam ne tubaab yi gëmu dara yi sax nga xam ñi nitu àdduna yi nga xam ne gëmuñu dara sax ñi ngi màggalante ci seen biir naan monseigneur nangam yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga ne mënoo ko woowee sayid waaye du dul rek ci tur bi direct Muhammad maanaam mel ne subhanallah yàlla ñu yàlla jéggal abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur